Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñu ne ku nekk si turam ak santam tey nag laaj bi ñu leen indiloon di ko tontu mooy dañ doon laajte kan mooy Iblis Iblis moom ne nañ si jinne lañ wax ne moom la bokk moom moo nekk cosaanu jinne. Iblis ne nañ avant di yàlla di bindi Adama suñu maam Adama alayhi salaam avant mu koy bind ne nañ ay jinne ñu njëkkoon a dëkk ci àdduna ji. bu fi ay jinne dëkkee ne nee na Iblis bokkoon na si ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon buur ñu nekk ak buur fii nga xam ne mooy àdduna ndax Iblis nee nañ dafa nekkoon koo xam ne ku mënoon a jaamu yàlla la bu njëkk nag moom tuddul woon Iblis moom mu ngi tuddoon woon Asasil la ko dañ ko tuddee woon ndax moom nekkoon na si ñi nga xam ne dafa mënoon a jaamu yàlla ba moom dafa demoon ba gis de garaatam foo xam ne sax yéegi dafa yaakaaroon ne moom yegg na si malaaka yi ndax malaaka moom du mooy yàlla te moom lu ko yàlla diggal rek lay def te ñoom duñ lekk duñ naan waaye Iblis nag moom bi mu demee boo yaakaar ne moom bokk na si malaaka yi ci la commencé yëg boppam commencé gis pouvoir boo xam ne ak garaat yi nga xam ne yàlla suñu borom joxoon na ko te Iblis nee nañu képp fépp foo xam ne doomu aadama moom fiy dox si kaw suuf si te yaa ngi dox si kaw suuf si foo xam ne dox nga fa rek te nee nañ jaan maatu la séeru nga xam ne foofu Iblis jaamu na fa yàlla bon nga xam ne Iblis bon jaamukatu yàlla bu mag la woon waaye Iblis bi nga xam ne yàlla suñu borom bind na ki nga xam ne mooy Adama alayhi salaam Iblis nag gis ni moom yàlla da kaa bëgg a wutal moroom boo xam ne daal moom kooku moo ko bëgg a sut garaat te nga xam ne Iblis loolu daal moo ko jotoon te Iblis nekkoon na koo xam ne mënoon naa jaamu yàlla joo xam ne moom demoon na boo xam ne daal daanaka bëggoon naa yegg si malaaka yi si jaamu yàlla moom bi nga xam ne moom Asasil moom ndax temps yooyu sax fekkul woon ñu ko woo Iblis bi nga xam ne yàlla bind na suñu maam Adama ba mu nekk si biir arjana ci la ko Iblis doon romb su ko rombee si biir arjana moom di ko lii di naan kii di xaw ma lan la war a bëgg a doon nii ndax kii xam naa ne du malaaka ci la ko bi yàlla bindee suñu maam Adama alayhi salaam ba mu pare moom mu wax ne mu diggal malaaka yi ak ñoom ak Iblis muy Asasil mu diggal leen ne pour ñu sujjootal kii nga xam ne mooy Adama alayhi salaam bi nga xam ne moom diggal nañ pour ñu sujjootal kii nga xam ne mooy Adama alayhi salaam moom Iblis bokkoon na ci bi nga xam ne malaaka yi sujjoot nañu pare nag Iblis ñu ne ko sujjootal Iblis bañ ndax Iblis boobu yëgoon na boppam yaakaar ne moom instant yi kenn gënu ko mën a jaamu yàlla te kii nga xam ne mooy Adama nekk mbindeef boo xam ne dafa doyadi ndax Iblis moom dañ ko bind si takku safara ak kii nag mu xam ne mooy Adama alayhi salaam moom ñu bind ko si lii nga xam ne mooy ban te loolu moo taxoon nag Iblis bañ ne moom di ko sujjootal ndax nee na ban moom moo gën safara moo gën ban loolu moo taxoon mu bañ ne moom di sujjootal kii nga xam ne mooy suñu maam Adama alayhi salaam ci la ko yàlla suñu borom keroog nag lañ ko tuddee Iblis laanatullahi alayhi ci la ko yàlla suñu borom nag génnee foofu nga xam ne mooy arjana moom wax yàlla suñu borom nag maa ngi lay ñaan yow yàlla nga bàyyi ma may dund fekk àdduna jàngi fekk balaa àdduna di tukki maa ngi lay ñaan nga may dund ba àdduna tukki ci lañ ko joxe moom ci la nekkee nag noonu kii nga xam ne mooy doomu aadama Iblis chaque jour mu ngi dox si loo xam ne pour ñun doomu aadama yi mën a dem safara moom loolu rek lay wër ndax moom mooy waxoon yàlla suñu borom mi soo ma fi bàyyee ñoom ñëpp dinaa leen yóbbu safara yàlla ne ko soo waxee loolu it ndax loolu ngay wax noonu du mën a nekk ndax soo mu am na ñoo xam ne duñ leen mën a yóbbu safara waaye sama jaam yi nga xam ne ñoom dañ may jaamu def ma man kese may yàlla ñoom mën a doo leen dara ci la ko si ko nga xam ne mooy Iblis laanatullahi alayhi ci lañ ko génnee foofu nag moom mu daal di ñëw fii nga xam ne mooy àdduna kooku mooy Iblis laanatullahi alayhi moom nag dara indiwu ko fii lu dul moom pour ñun doomu aadama yi lu dul mu yóbbu ñu safara kese loolu moo nekk mission Iblis bon kooku mooy Asasil moom nag Asasil la njëkkoon a tudd afa bi nga xam ne ñu ngi bind Adama mais biñ bindee Adama ba mu bañ ne moom du sujjootal Adama ci lañ ko tuddee ki nga xam ne mooy Iblis laanatullahi alayhi